xam ni tooñu ma la parce que nag Big Taf man du ma tooñ maa ngi lay giñal ci Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar man du ma tooñ yow waxoo fi yow tooñ weesuwul nga ñëw fekk sama zaar gii di laajte xar tabaski ak di laajte nga naan ko sa gel bu ko may xaru tabaski lan nga ci jublu oustaz bi ngay wax loolu. bisu maa ngi ñaanal xalifa bi Serigne Babacar Sy mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. yàlla na yàlla nga fi yàgg guddal loolu te fanam ànd ak wér. te may ko wér te mu dund at yu bare bari ñu ndokkeel ko nag Sénégal gépp privilège la li nga am nii yëpp privilège. bisu man li ma yàlla defal man xam naa ko cër bi ma kilifa diine yi jox man xam naa ko samay sëriñ yi ma yàlla booleel ci tarixa bi fiñ ma teg man xam naa ko gis nga Big Taf bu fekkee dangaa bokk ak ay nit kër gi te respecté wuñ la te El Hadj Ndiaye mi moom kër gi moom xam na yaay kan waratoo yëg ñi la ñàkk respecté ci kër gi man fi ma bokk muy tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif kër Seydil Hadji Malick laa séddool ci biir kër Seydil Hadji Malick Serigne Babacar Sy ci njabootu Serigne Babacar Sy laa bokk Serigne Babacar Sy Mansour mii mooy sama xalifa ñaanuma yàlla man doon leneen ci àddina ci sama dund lu dul taalibe Cheikh damaa ñaan yàlla dund ci tariqa bi dee ci tariqa bi parce que man li ma jàppee sama bopp man Modou Fall mooy man élément Seydil Hadji Malick laa man lu ma am tey Seydil Hadji Malick moo ma ko may lu ma am tey waxtaane tariqa bi moo ma ko may awma lu dul kër Seydil Hadji Malick man li ma bëgg ci sama dund di ko ñaan yàlla bis bu nekk nga xam ne bu ma yàlla di may li ma gënal ci li may mooy doon taalibe Cheikh li fekk daal maa ngi yëg ni Seydil Hadji Malick mi ngi ci sama biir xol Serigne Babacar Sy mi ngi ci sama biir xol jàpp naa ni daray àddina naqariw ma mais est-ce que nag mënoo xool ci ñooñu ba buñ la waxee dara nga bañ a tontu. non waa xam nga tontu sax man dama wax sànq ci vol bi ki ma doon waxtaanal ñu dend di waxtaan ma ni ko tontu bi xam nga lu tax mu metti Big Taf tontu yombul de man damay tontu nit par exemple